وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV Fondation Sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi. sant naa bi ma doone man saalihaat lay doon saalihaat li fi jombe saalihaat lay doon sant naa bi ma doone man saalihaat lay doon saalihaat li fi jombe saalihaat lay doon xel mu rëy taxu ko doon saalihaat lay doon bari li jenti sosut li saalihaat lay doon jeexal nga téere waaji saalihaat lay doon taxul nga liir ci lu mel ni saalihaat lay doon war nga àdduna waaji saalihaat lay doon taxul nga gis fi lu mel ni saalihaat lay doon saalihaat ku ko doon santatil saalihaat lay doon du juddu askana dulli saalihaat lay doon bëgg buur bëgg laa ko gën saalihaat lay doon jox leen ma ndaw ñi la doore saalihaat lay doon bëgg buur bëgg laa ko gën saalihaat lay doon le 23 ca la leere saalihaat lay doon fondation bi fondation Sopp Serigne Saliou be commission sociale di commission bu nekk ci biir fondation Soppe Serigne Saliou Mbacké li tax commission boobu fondation bi taxawal ko dara taxu koo jug lu dul jàppale néew ji doole ji dimbali leen ci seen wàllu wér-gu-yaram ak ci seen wàllu dund commission boobu nag comme ni mu ko defe woon daaw bi weeru koor bi dikkee mooy defar ay ndogu jox ko néew ji doole ji tollanti waat nañ ko ci weeru koor gi mu nekk 2e édition bi mu tombé woon ak ajuma le 22 avril fee sa Jannatul Maxwa xëy nañu togg ay ñam ànd koog mboole mbokki taalibe yu nekk ci biir fondation Soppe Serigne Saliou Mbacké ngir fas yéene koo defar ba mu jekk dem joxe ko néew ji doole ji ñaari bërëbu fajukaay yi nekk ci dëkk bu sell bii di Touba ñoom lañu taamu ngir fas yéene faa yóbbu seeni xéewal centre de santé Serigne Saliou Mbacké nekk fee sa 28 bi ñu àggee fekk nañ fa ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite centre bi ñu àggee dalal nañ fondation bi yëkkati ay kàddu yu mbégte ak i sant jëmale ko ci fondation bi. maa ngi tudd Soxna Fatou Mbodj bokk ci fondation Sopp Serigne Saliou nekk fa comme agent de santé nekk ci groupe Sen Santé aussi di fa yëngu waaye nekk aussi fii ci hôpitalu Serigne Saliou bi comme ni ko jëwriñ Serigne Saliou waxee léegi ngeen ñëw léegi bettuñu ak ay xéewal yoo xamante ne nii ak cant la ndaxte mën nañ ne li ñuy olof di wax ndox du bàyyi yoonam lii luñ leen xamee la daal ngeen ñëw def ko uniquement pour malade ak personnel bi fi nekk ñu di leen wax ne leen yool bi ngeen ci bëgg yàlla na ngeen dajee ngërëmul sëriñ bi waaw pour ñu tënk nag comme dafa guddi te dañu war a dem feneen xam naa dañuy bàyyi jëwriñ bi nekk ci hôpital bi muy docteur Abdou Khadir xam naa du ñàkk luñ ci sànni. waa fondation Sopp Serigne Saliou man la docteur Abdou Khadir Diagne man maa nekk médecin de garde bi tey fii ci hôpital 28 xanaa di yëkkati ay kàddu sant ak ngërëm jëmale ko ci waa fondation Sopp Serigne Saliou ci geste bi nga xamante ne def nañ ko à l'endroit du personnel de santé et aussi à l'endroit des malades et des accompagnants xanaa di ko rafetlu di leen ñaanal yàlla taxawaay bi gën a dëgër te li ngeen di def ngeen tasi seeg ngërëmu sëñ bi te yàlla dolli xéwal yi kontaan nañ bu baax ci geste bi di remercier waa fondation bi yëpp en l'occurrence aussi le sergent Mbaye. bi ñu paree ci kàddu yi am solo yooyu Serigne Saliou 28 mi nga xam ni moom moo jiite woon délégation bi léegi te mu bokk ci commission santé bu fondation Soppe Serigne Saliou Mbacké la ci taamu gi nga xam ni moom la ñu taamu centre de santé Serigne Saliou Mbacké bi léegi hôpital 28 parce que du hasard parce que yaakaar naa fii y a pas mal d'hôpitaux à Touba mais pourquoi 28 c'est ça la question donc c'est important ñu leeral ko mbokk taalibe yi 28 hôpital la boo xam ni hôpital Serigne Saliou Mbacké lañ koy wax maternité Soxna Fatou Diakhaté donc muy hôpital boo xam ni depuis fondation Serigne Saliou yaatal ay bànqaasam ci côté santé ba tey chaque année ziar général bi ñuy def moom moo ñu accompagner n'est-ce pas en ambulance dañu jox oto boo xam ni moo ñuy permettre ñu def ay suñu évacuation donc ak yeneen parce que am nañ fi ay mbokk taalibe ndax jëwriñ Kara rakam fii la fekk muy Silla donc ak ñi fi fekk ñëpp personnel bi donc am taxawaay boo xam dañ koy am si à l'endroit comme ni ko médecin bi waxee léegi si fondation Sopp Serigne Saliou donc kon ñun mënuñu def tey ji loo xam ne lu barkeelee nii toll ni weeru koor jël ay ñam war ko joxe te nit mu deful lu ko gën a rëy ñu fi romb hôpital 28 donc kon bayu sa weewu tànk la wolof di wax fa la ñu tàmbalee moo war ñu tàmbalee 28 taxawaay bi ak àndandoo bi chaque jour fu ñu nekk ba xel comme dañu fay accompagner jox ñu ambulance wala ñu jox ñu ay médicaments donc dañ leen ñaanal docteur di ñaan sëriñ bi doolu leen taxawu doolu tawféex yi waaw yàggal taxawaay yokku tawféex ak grade yëpp barke Sidi Ibrahima barke Serigne Fall. jëwriñ bu laay moo
jógee ci centre de santé Serigne Saliou ci ñaareelu bërëbu fajukaay bi nga xam ni fondation bi taamu na ko ànd ko commission sociale bi lee di hôpitalu Matlaboul Fawzeyni bi nekk fii ci Jannatul Mahwa. bu ñu àggee ci biir hôpitalu Matlaboul Fawzeyni fekk nañ fi délégation bi nga xam ni moom la directeur hôpital bi yabal. fondation bi ak teeru nañu leen jox leen bërëb boo xam ne fa la ñuy dugal xéewal yi ngir jox ko mbokki taalibe yi lee. jëwriñ Modou Karasil la mi nga xam ni moom mooy jëwriñu F3S zone Bawal yëkkati na ay kàddu yu sant wante leeral liggéey bu am solo bi nga xam ni moom la fondation bi def ci woon fii ci hôpitalu Matlaboul Fawzeyni. bismillah barkeb Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou Serigne Touba jërëjëf maa ngi siyaare mbokki taalibe yi di jiital ci siyaar bi alxalifatul am Cheikh Mountakhal Bachir di ñaanal Serigne Cheikh ibn Serigne Saliou mu yàgg fi lool te gën a wér di siyaare sama wayjur yi ma fi fekk di ñaanal malade yi ñu fekk yëpp suñu borom fëgg seen bopp ba ñu dellu ci seen yitte waaw di sant mbokki fondation sopp Serigne Saliou bépp ci jëf ji nga xam ne jëf nañ ko wax dëgg neex Serigne bi muy mel ne jamono jëpp ñu defoon ko yitte nekkoon ci di ci dox waaye muy loo xam ne ni yéen ji ëppoon na lii waaye amaana jamono demee nii waaye ñu ngi ciy santaat Serigne bi di santaat Serigne bi di sant mbokki taalibe yi ñu ko àndal yëpp day wax ne liggéey bi lii képp lañ àndee muy social maanaam jàppalante suñu biir ndax kat wax dëgg neex Serigne bi kenn ku nekk ci ñun bëgg ngaa mënal sa bopp waaye doole yi yëmut bu ñu sañoon kenn ku nekk ci suñu biir bu yitte woo rek ñun lay gis bu soxlaat ñun lay gis kon lii ànd la boo xam ne ni Serigne bi képp a ko man ndax kenn ku nekk ci ñun ni ngay àndee sa morom boo ko gisee sax doo bëgg a tàggali ko moom loolu Serigne bi la. waaw di ñaanalaat suñu wayjur yi ñu fi fekk ñoom it Serigne bi yombalal seenub liggéey te kàttanal leen waaw di sant waa social ak mbokki taalibe yi organisation ñi nga xam ne nii ñoom lañ àndal liggéey bi yëpp di ñaanal Serigne bi doole leen kàttanal leen defal leen doole poos ba lii at mu jot ñu koy gën a man ci barkeb Cheikhouna Serigne Saliou. wante bi mu paree ki nga xam ne moom la directeur hôpital bi yabal yëkkati na ay kàddu yu mbégte ak i sant ci jëf ju am solo bii nga xam ne moom la fondation soppee Serigne Saliou def si woon ci hôpitalu Matlaboul Fawzeyni. taalibe yi man la Babacar Touré nekk chef service des soins infirmiers hôpital Matlaboul Fawzeyni maanaam ma lañ dekk faj mi li ngeen def nag moom dañ ci sant bu wér a wér joxe ñam si weeru koor bi moom waa kër Sëñ Saliou bu ñu waxee dañu waa kër Sëñ Saliou ñoo ko def du jaaxal kenn ndax liggéey bu am solo la ndax ñun miin nañ loolu donc comme ni ma ko waxee démb rek xam nga bu ñu nee hôpital faj moo tax ñu wax hôpital mais faj nag du joxe ay garab ak ay comprimé rek ak ay piqûre faj dafa pàcc yu bëri la am na dalal bi rek mën na faj nekkin bi ak ni ñu nekkee malade mën na faj mais joxe ñam aussi alimentation bi ci paj mi la bokk donc kon yéen da ngeen di ñëw tàbbi ci paj mi. donc directeur kontaan na lool dafa jóge réunion moo tax assisté wul saf moo ne woon day ñëw mais xam naa tam dafa bougé moo xaw a am empêchement rek mais ñu ngi leen di sant di leen gërëm te lii aussi dinañ ko jottali te xam naa bu ko déggee tam dina si kontaan trop waaw ñu ngi leen di sant di ñaan aussi li ngeen di def nii ngeen daj seen ngërëmal Serigne Touba ndax xam naa loolu ngeen si sàkk yàlla na ngeen si daje ngërëmal Serigne Touba te amical bi aussi mi ngi leen di sant bu baax a baax. jëf ju am solo ji nga xam ne nag fondation bi def si woon na ko fii si hôpitalu Matlaboul Fawzeyni jural na mbégte ñi nga xam ne ñoo indi ay malade te nekk si biir hôpital bi nga xam ne jaaxle dëkkaloon na leen bu waxtu dog jotee fan la ñuy jëlee lu ñu dogee ba tax na ñu yëkkati ay kàddu yu mbégte yu am solo yoo xam ne ku ko dégg da nga xam ne seen biir xol da ngeen a def lépp ndax fii hôpital la am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw dañuy jàq duñ tala ŋàbb si woo duñ ŋàbb pot duñ ŋàbb kaas man mii léegi laa woote Mbàkke na sama goro indil ma bisaab indil ma café indil ma glacière ngeen dikk far jox ma ndox jox ma bisaab jox ma sandis ba ma ne ko bàyyi ko ndax ñi toog ñëpp tey da ngeen jox da ko ko doon woote sa kër tey rek doo ko woote li ngeen def sax yéen xamu leen ko def ngeen lu foor loo xam ne lii def lu baax loo xam ne lii yal na leen yàlla ak Sëñ Tuubaa jàppale ndax ku fi jàqoon rek tey jii dimbale ngeen ko moom ndogu nit ñi regge nag yal na ngeen ko rekk ci doole Sëñ Saliou Mbàkke sant nañ leen gërëm nañ leen ndax nit bu defee lu baax danga ko naan def nga ko du ma ko mën a noppi waale nag moo tax ma jóg ba fii di leen ko wax bëgg leen a gën a dolli ba lu ngeen def rek ba lëggee ngeen def lu ko ci doole Sëñ Touba Mbàkke man de kontaan naa ndax jaaxle woon naa ba saab jaaxle café jaaxle leneen te ba ngeen ñëwee jox ma ko jox ko sa borom ñee ma dend la amuñu woon fuñ def ndox amuñu woon luñ naan ma dem lijjanti jib si yow ba dikk teg di wëri glace ngeen faree si jox ñu ndogu kon kay loolu sant yàlla dañ leen di sant di leen gërëm ku leen sant na góorewut jàmbaar ngeen ndax mën ngeen koo dajale def ko ci seen kër wala ngeen def ko ci seen poste wala ngeen ségrégation ko te loolu amu ci kon nag jërë ngeen jëf yar na leen yàlla fay Serigne Saliou Mbacke ba defal leen tawfiix ak taysiir ci barke Sëñ Touba yamun si di jox aji laaj woowoo ñoŋ ca daara ya fondation sopp Serigne Saliou yoonu xidma ñoŋ ca hôpitaux ye ñoŋ ca prison yi jëf jëyem na ma fondation sopp Serigne Saliou yoonu xidma ku soxla ndimbal ñu jox la ko ñi sobe naan ku ne fondation sopp Serigne Saliou yoonu
liggéey bu am solo bii nag bu jegee ba ñëpp di ko wax war nañoo sant soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci biir commission sociale ki nga xam ne moo leen jiite di soxna Oumy Diop yëkkati na ay kàddu yi sant ak leeral jëmale ko ci commission sociale bi. waaw loolu moom dañ si liggéey social ku ne xam na ne liggéey jëf la joo xamante ni ànduk ak wax en tout cas daal sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp. man de lenn rek laa leen ñaax muy que ni social moom dafa nekk liggéey boo xam comme ni ma ko waxee sànq nii rek dimbale mbokk taalibe yi la que ça soit mu nekk si biir fondation Sopp Serigne Saliou ak koo xamante ni nekkul si biir fondation Sopp Serigne Saliou ñëpp la ñuy jàppale kon ñoo ngi woon ñëpp te social moom dañ koo yaatal képp koo xamante ni bëgg nga bokk social mën ngaa ñëw ndax liggéey bi moom jàpp naa ne liggéeyub Serigne Saliou la liggéeyub fondation Sopp Serigne Saliou kon képp koo xamante ni mën nga si jàpp rek ak lu mën di doon ñoo ngi lay woo nga nekk social ak nga bañ a nekk social yëpp parce que am na ñoo xamante ne nekkuñu biir social mais teewul seen jëf ak seen jaayante mi ngi ñëw bu baax kon nag ñoo ngi leen di ñaaxaat bu baax a baax ngeen jàppaat liggéeyu social bi ak liggéeyu fondation Sopp Serigne Saliou waaw xanaa di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp surtout waa fondation Sopp Serigne Saliou ak commission yi xamante ni ñoo teew fii ñëpp ak ñi xamante ni ñoom laa àndal liggéey bi wax fa dëgg neex sëñ bi nit ñu jàmbaar lañ te loo leen wax tamit ñu ne waaw donc maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax tamit ne liggéey bi nii rek la jàpp rek too bàyyi ndax li ngeen def yëpp Serigne Saliou moo ngi koy gis di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. mu nekk liggéey bu am solo boo xam ne fondation Soppe Serigne Saliou Mbacké mi ngi koy def ci dëkk bu sell bii di Touba ngir liggéeyal Serigne Saliou Mbacké ñu fàttali leen ni leen fondation Soppe Serigne Saliou ñu ngi ko taxawal ci atum 2018 dara taxu leen a jug nag lu dul liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké jaaral ko ci jaamu yàlla di mbooloo moo xam ne dañuy jëf lu bari di wax lu tuuti koo ci dégg ma nga naan fondation Soppe Serigne Saliou Mbacké jëf la bu àndul ak fondation Sopp Serigne Saliou waay fondation Sopp Serigne Saliou ay waay jëfi wahab li al ilma sahiha wal amal as-salih alladhi yukammilu al amal. F3S TV fondation Sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne